barke Maam Cheikh Fall. La ilaha illallah. barke Maam Cheikh Fall. La ilaha illallah. barke Maam Cheikh Fall. waaw xam nga sikar moom ku ko fay xamu ko suñ Karim Baye Karim moo jëkk sikar Sam Fall tànk bi na doon metti bu taxawee lu yàgg tànk bi nag si Moussa Fall ne ko del wëndeelu fi nga teg sa tànk boo fa del si waatee ñu yóbbu la ca ndombaay góor yàlla ya sa tànk bii di nit yi bu ëllëg jotee bu ñu daggee ba ñu takkee tànk bu jot bëre bu ñu ko xoolee yaaxuutu wal marjaan xool sa tànk daal ni kuréel ngi fi nga tàmbalee woon nga del si waat fa ñu far sa bàkkaar yi àndoon yàlla moo tax ku Sam Fall di nga soox ndax Abdou Karim daa tànk ba doon nuti moo tax muy soox di réngi ku ko def ba del si waat ñu far say bàkkaar waaw xiin yi yaa Cheikh Fall bu xiinut du taw te sama xiin yi tax taw bee nangu daa ngaa xiin yi daa wax ne da ngeen koo déggu ñu ni Fall lu tax mu ne gën gi ngeen yett bant bi daa dee der bi ngeen ko foore daa dee ganal bi ngeen di tëggee daa dee ki koy tëgg day dee ki ko dégg day dee ki dëgg si kar si day dee ma defe ne juróom ñaari dee ku mu séq war a fàtte dee ak Allah la waaye nii nii tëgge nag daaw tëgge noonu moom diggante jëf jëla bàkk ko ci loolu su xam ne nii ay wax la Cheikh Fall bu ma saa ni tëll dañ koy bàkk baliñ ko bàppali dëkk boo dem def fa mu ni wet baliñ ko bàppali mun am fi ñëw si ndaxtaan boo muyul xuloon doo màgg ren si ndaxtaan ñun ko lu mu firi mu ne wàllu yu woo xam ne daa mat ba motte génn yor di si ñaaglu ngeen yaram métal yi ak deret yi dox wàllu ndaw ne ci kanam di cëpp cëppee ka reewam to da koy fàdd falaam googo te du wàkk ci dara jaam yàlla dara si ndaxtaan boo muyul xuloon doo màgg ren daal di mbaare mukki ku ci gisul mbaar déggul sabab mbaare mukki Sëñ Tuubaa lay wax ku xamul Sëñ Tuubaa yi dégg nga ko ñëw leen mbaare mukki daane ko géej baabu laan nga nag ku la xuus tooy laax géej sa sagal lay yàqu sa laax tooy Sëñ Bàmba lay wax loola war a bi suñ tàttabee ci géej gi te lu la ëpp moo lay wan loo ëpp mënu laa wan bi suñ tàttabee ci géej gi léeg-léeg li mu dafa tànt bi dugal ko ci kaas bi ne naa ne kafe moom suñ taal rek géej gi moo tax mënu koo wan moo tax mënu ko géej baabu laan jërëjëf Sarr ku la xuus tooy jërëjëf Sarr waaw Cheikh Ibrahima Fall ak ndaw yi Cheikh Fall ndaw yi Sëñ Tuubaa moo ko ne kaay seen tuweer bi gars yi dañu weer feeñ na te góor mag moo lonkal genn bi ma bëgg nga xool ko Cheikh Fall ñëw ni leen weer fa mu ne bëti guddi jotiwu ba mu fi ñetteeloo asamaan bëti guddi jotiwu daal yaram mbay Sëñ Bamba nee bu subaa day am gan gi du ndékki lu ay waaye day reer nga ku ci def tànk ñu sibb si gittu sawara yóbbu àjjana muy ndogu moo tax Baye Fall bu joxe ndogu di tox di naan doo joxe addiya doo siyaare bu ñu déglee nga daam lu may lakkati koo but appareil nga am amoo crédit duñ la woo doo woote asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Sarr jërëjëf. barke Maam Cheikh Fall. La ilaha illallah. barke Maam Cheikh Fall. La ilaha illallah. barke Maam Cheikh Fall.